tax mu ni i'malu ala daawuda shukran. waaw yàlla bu bëggee nga yëngu daf lay tuddal ku baax comme yonent yàlla daawuda mësula noppalu yonent la bu mësula noppalu mukk ndax artisan la woon daf daan defar dal di jox nit di ràbb mbàjj ñi liw di ko sangoo di tabax ay citerne muy denc ndoxu taw nit ñi di ko jëriñoo ci bu taw amatul di defar ay yoon yu tukkikat mën a jaar kooku moo di amal waaw moo tax mu bëgg ko fàttali ay sëtam ak i doomam yoo xam ni defe nañ ne alhamdulillahi rabbil alamin rek mooy sant yàlla ni déedéet def leen ni Daawuda daan def mooy sant waaw i'malu ala Daawuda shukra i'malu shukra wa qalilun min ibadiya shakur waaw moo ca tane de allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuna wa saturadduna ila alimi alghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun